asalaamaaleykum mbokk yi safo seetaan Guédiawaye TV dal leen ak jàmm foofee ca département Guédiawaye njiital OMAD ñu gën ko xam Ablaye Guissé boobu ba léegi génnagul biir banlieue bi la ko waral TER di ab mouvement boo xam ne mi ngi xeex moom it bépp mandiak wala bépp chrétien wala bépp catholique boo xam ne yaa ngi nekkee ci banlieue bi njiit la di madame Florence Bass ñu gën ko xam ci bàjjan moom nag dalal na Ablaye Guissé njiital OMAD boobee ñu fas yéene recensé bépp catholique ak bépp chrétien boo xam ne rek yaa ngi yëngu ci biir mouvement boobu ñu mën la inscrire nga am ci kër yi nga xam ne état Sénégal mi ngi koy jaarale ci OMAD duñ def lu dul teewlu kàddu yoo fa jot a ruusee ci micro Gora Ndiaye mañ fa teewlu ya Allah anga fa tofelu Krista be año bole nan leen jaldale te banne ko ca moom ensemble choriste ya Allah nga fa kon gëm nañu ne yàlla ngi fi parce que fii cofeel ak xarit rek moo fi nekk yàlla ngi fi suñu biir waaye nag ñii di wax ñëpp ay góor kese la waaye nag duñ fi jóge nag te benn jigéen du wax au moins benn wala ñaar waaw damay jox kàddu gi nag Margot jógal nga wax représenté femme yëpp yi fi teg. Bonsoir tout le monde. Bonsoir chères autorités. ñoo ngi leen di remercier ci seen présence donc dinaa wax mais damay njëkkee sama kàddu ci turu mouvement TER. TER c'est tous pour l'émergence républicaine dont Flores mooy suñu coordonnateur. mais balaa ñooy xuus ba ci biir dañuy jox tey ji kàddu gi Pape Sey représentant du maire de Wakhinane Nimzatt. ñëpp di nuyu conseiller spécial bi fi teew initiative bii mu jël parce que lii rek la ñuy xaar ci conseil municipal moom mooy que ne mu xool lépp loo xamante ni nii dafay doxal commune am wala muy doxal communauté am mu taxaw ci te Flores depuis bi ñu ko xamee ba léegi ci loolu lay dox. tey ji nag le président de la république Macky Sall initié lii nga xamante ne nii programme am la mu tëgg ko muy plan Sénégal émergent tey jii mu prévoir ci ay logements sociaux jaarale ko fële ci conseil économique social et environnement nga xamante ne Abdoulaye Daouda Diallo moo ko dirigé foofu la programme bi nekk. tey jii monsieur Guissé ñëw fii représenté ko mu nekk projet bu am njëriñ projet bu am solo nga xamante ne logements sociaux yi le président de la république 100 000 logements yi ci programme am la bokk. kon ñi ngi rafetlu bu baax a baax teewaayam fii di rafetlu aussi tamit li nga xamante ne moom moo initié jotaay bii nii ñu ngi leen di remercier bu baax a baax. jàppale suñu président Macky Sall donc madame Bass Flores bu amee lu rafet lii yéene ko communauté catholique defe naa ñun tam war nañ ko delloo njukkal jàppale ko ci li muy yëngu voilà jàppale ko ci li muy yëngu mooy politique bi muy def. parce que bu amee lii xalaat ñi nekk ci ginnaawam donc bu amee lu ëpp lii tamit ñun ñoo ciy bénéficié wu. ñaan at bi nga xam ni moom la ñu tàmbali mu njëkk nekk atum jàmm jàll ci nekk atum wérgu yaram ba pare nekk atum réussite pour kenn ku nekk ci ñun. ñu ngi remercier ndax li fi am tey ñun ñi en tout cas man personnellement maanaam yaakaaruma ko woon dañ ma woo xamal ma ni. am na benn opportunité bu am expliquer ma naka la demee xamal ma ni Flores moom moo nekkoon à l'origine ma rafetlu ko ñu bàyyi ma jéem a en tout cas informer lépp luy coordination chorale bokk ci doyenné Pikine Joachim expliqué na sànq chorale yi nga xam ni ñoom ñoo nekk ci doyenné bi du ma ci jaaraat mais lu ñuy mën a wax rek mooy gërëmee ko yàlla ñaan yàlla yéene bi nga xam ni moom moo tàmbali tey. xam naa ni yéene la lu ñuy ñaan rek mooy mu mën a àgg ba képp ku nekk ci ñun bu fekkee yàlla wërsëgale man sa wërsëg mi ngi ci yàlla na nga ko jot te mu jig la. mi tonton Michel Ndaw. Bonsoir tout le monde. Alors, nous sommes très honorés aujourd'hui de recevoir cette distinction parmi toutes les chorales du doyenné de Pikine. Mais auparavant, permettez-moi d'abord, Monsieur Guissé, président de OMAD,
accompagné de M. Sounian, représentant de la commune de Wakhinane Nimzatt, Madame la conseillère Flores, chères autorités, chers récipiendaires choristes, toute l'Assemblée. Alors, si nous prenons la parole aujourd'hui, c'est d'abord pour deux raisons. Évidemment, il vient de le dire tout de suite, que nous sommes les anciens du doyenné. Effectivement, nous le sommes. Alors, mais cela ne nous rassemble pas aujourd'hui. Nous sommes là pour une cause très noble, très noble. Mais permettez-moi, avant de poursuivre mes propos, de souhaiter à toute l'assistance pour ce nouvel an, une année 2024, année de prospérité, de bonheur et tout ce qu'il y a de beau, sans oublier la grâce et la bénédiction. Alors, c'est une année 2024 qui sera évidemment sanctionnée par les élections à venir. Je pense que tout un chacun s'y prépare pour... Évidemment, nous sommes des citoyens, que chacun accomplisse son acte citoyen. Ça, je pense que tout un chacun s'y prépare. Alors, pour la noble cause, Monsieur Guissé, nous nous associons aux remerciements de tout à l'heure. Nous apprécions à juste raison le titre, le projet des logements, parce que nous savons que c'est un casse-tête pour tout chef de famille. Alors, aujourd'hui, vous venez jusqu'à notre chevet pour nous les offrir. Nous ne pouvons pas avoir mieux. Donc, je pense que c'est tout l'or du monde que vous nous donnez ce soir. J'ose croire que ça sera une tâche qui s'accomplira comme tout le monde s'y attend. Merci pour ce geste noble. Que le Seigneur vous accompagne dans toutes vos entreprises. Vous êtes le seul à savoir où est-ce que vous voulez mener votre Omar Sénégal. Que le Seigneur vous accompagne. Nous ne pouvons aussi ne pas terminer cette prise de parole sans pour autant remercier Madame la conseillère Flores. Elle nous associe à tout ce qu'elle a sur la main. La preuve, c'est un projet réservé aux artistes. Mais qui est plus artiste que le choriste? Le choriste, il est compositeur. Le choriste, il est arrangeur. Et le choriste se dévoue dans le chant choral à longueur d'année. Qui est plus choriste? Qui est plus artiste que le choriste? Alors, pour cette antenne qui nous est offerte, nous remercions tout choriste de vos sacrifices, de votre dévouement, de votre engagement. Que le Seigneur vous le rende au centuple. En tout cas, ce que je peux ajouter, Monsieur Guissé, les mots nous manquent, mais nous pouvons prendre seulement celui qui compose les 5 lettres. Merci, merci et merci. Flores bokk na ci ñi nga xam te ni moo tax lii mu am tey dama bëgg ñu may ko loxo baax a baax. C'est une choriste de Saint-Abraham. ñu demoon ci benn waxtaan bi ñuy waxtaan di waxu artiste moom moo tax tey ji ba ñu dugal ci choriste yi tey ji choriste yi ay artistes yu mag lañu. choriste yi may leen seen loxo bu baax a baax. ci loolu doyen Pikine moo fi teew tey peut-être ñi xamul li doyen Pikine mooy ñun église dafa am nuñ ko organiser ñun tey jii doyen bi Pikine lañ ko tuddee mais Pikine doyen bi ñu ngi toll ci 6 paroisses ñu commencé ko ci paroisse mère Notre-Dame du Cap-Vert muy Pikine jóge fa ñëw ci Notre-Dame d'Espérance muy Thiaroye ñëw Saint-Jean-Paul II bu Guédiawaye Pikine Guédiawaye dem Parcelles Assainies muy Marie Immaculée ñëwaat fii Saint-Abraham bu Guédiawaye boole ci Saint-Augustin bu Santhie mi 6 paroisses yi nga xam ne ñoo composé paroisse ñoo composé suñu doyenné ci loolu nag dañoo am un coordinateur il s'appelle Raoul Narcisse Cabo
que j'invite de venir prendre la Merci parole. beaucoup. Donc, merci à vous, l'assistance. Merci à vous, les chers choristes des doyennés de Pikine. À vous, le mouvement Terre. À mes autorités qui sont là. Mon invité d'honneur, M. Guissé, président de l'OMAC. En même temps, président du parti Foulak Faïda et président du conseil du ministre de l'économie. Il y a aussi mon ami que je viens de rencontrer. Et depuis, il a connu Jésus à travers ses prières. Parce que ça fait la deuxième fois. Là, c'est la troisième fois. Il est venu à l'église 2 fois. Et en songe, il a vu le Christ. Ah, vraiment. Amen. Amen. Et ce que je dis, c'est lui-même qui me l'a révélé. Et on est allé voir le curé. Et vraiment, il pleurait au moment où il expliquait le songe. Et Dieu est là. Merci encore. Et je ne peux pas aussi parler sans présenter mon cher Pape Sey. Lui, on a cheminé pendant des années. C'est lui qui m'a intégré dans le parti. C'est lui qui m'a présenté le maire Racine Talla. Et c'est lui qui a appuyé pour que je puisse devenir conseiller aujourd'hui devant la communauté catholique. Voilà. Donc, sans plus tarder, revenir à mes aînés, les anciens choristes de Saint-Abraham, à vous l'honneur. Au mouvement Terre et à vous, les choristes et les dames catholiques. Merci à vous aussi les hommes. Merci. njaagoy dem na njàngi fay kër bi ngay dëkk kër googu kenn du ko loué kër gi ngay dëkk doo ko jaay suñ ko yëgee ki nga ko jaay sax dañ koy nangu ci moom amul jaay amul loué yow yaa fay dëkk boo fay jógee sa njaboot na fa des moo tax dañuy jox kàddu gi léegi suñu représentant ministre de l'économie bu ñu paree ci loolu ñu dugg ci fiche yi ñëpp ñi nga xamante ni ñoo fi teew lu tax ñu ne leen ngeen ñëw mënoon nañ leen ne jox leen ñu seen pièce d'identité bu ñu jëlee pièces yi bu ñu ñëwee ba fii ñu changé ko ma xool si sama 5 gel yi nga xam ne bokkuñu si ma dugal leen génne ñeneen ñi li gën a wóor nag mooy ku nekk ñëw nga signal sa bopp loolu moo gën a rafet lu wóor rek la ñu bëgg moom la madame Bass doon wax sànq moo tax ñu ne ku nekk na ñëw signal boppam wóor na ni signal fiche bi ñoom ñu jël fiche yi yóbbu ko loolu moo tax ñu def ko moo tax képp koo xamante ni bind nañ la ci fiche yële taxawal léegi ñu jox la sa fiche bu ñu paree léegi ku nekk remplir nga signé ñu joxaat ko delloo ko borom mu yóbbu ko fi nga xamante ni foofu lañ koy dencee fu wóor foo xamante ni dañu ne yeesu mu taxaw ci bunt bi moom mooy doon suñu garde corps waaw. kon moom moo ko wax dige bor la moo ne yéen ñii ñun bokkuñu ci ñii segg kenn duñu segg ñun ñii bind fii yépp ñun dañuy am ci logement yi moo ko wax de dige bor la waaw moo ko wax noo waaw nañ ko noté nag yow caméra bi jëlal lool. Plaidoyer, ce sera nos pièces d'identité, ce sera notre nationalité. Mais nag ñu xamante ne il y a des gens qui sont là, qui sont diplômés, surtout nos jeunes, et qui n'ont pas la chance de travailler. Et ce n'est pas la chance, c'est parce qu'ils n'ont pas un bras droit qui les aide. Lii nag moo tax ma mère dugg politique. Peut-être on ne comprend pas, mais man je lutte pour ma communauté. Et lu ma am, ce sera pour ma communauté. Mu yéex mu gudd. C'est un souhait. Et que je sais qu'un jour, Dieu l'accomplira, Inch'Allah. Donc merci. Et je sais que j'ai été long, mais c'était le moment de dévoiler tout ce qui est dans mon cœur. Et je l'ai dit à moitié seulement. Et j'attends le 28 janvier. Je ferai, Inch'Allah, avec le mouvement et les dames, un grand méga meeting qui sera ici à l'estade en présence du maire Racine Talla, de sa délégation, ainsi que de la future dame Aïssatou Biliba, accompagnée de ses nobles autorités. Merci beaucoup. D'accord, on va donner la parole à Abdoulaye Mamadou Guissé, président OMAT et du parti Foulak. OMAT, c'est l'Observatoire de la musique et des arts.
affilié à l'UNESCO mais kii moo ko créé Ablaye Mamadou Guissé mi c'est un ingénieur en art et culture et en même temps il est diplômé en banque finance. Il a fait ses études en Europe, il est revenu. Cause am yëpp mooy art cause am yëpp mooy ko artiste nañ ko gis cause am yëpp mooy ko artiste nañ ko considéré cause am yëpp mooy ko artiste na am statut. loolu moo waral mu créé comme ni Flores wax lu ko dugal ci politique moom tamit loolu moo tax mu créé parti boobu ñu naan fulla ak fayda mu ne artiste dafa war a am fulla ak fayda mu créé mouvement boobu. te boo leen gisee depuis qu'il a tenu la main depuis que Macky Sall lui a donné la main ñuy ànd Macky Sall waxtu dara lu dul saa yuy wax fulla ak fayda lay wax boo leen dégloo Macky Sall temps yi fulla ak fayda lay wax. nit di am fulla ak fayda kii moo ko jox kàddu boobu parce que il fait référence à Mamadou Guissé. Mamadou Guissé créé OMART fii ci Sénégal mu jóge fii delluwaat dem jël même projet bi yóbbu ko en Europe en France mu fekk fa de grands artistes mu proposé leen projet bi mu doon benn ONG boo xam ne ñoom ak waa France ñu accepté ko ñu validé ko mu nekk OMART boo xam ne moo fi nekk te affilié à l'UNESCO. mu weesu foofu dem États-Unis yóbbu fa OMART bi donc on a 3 OMART bu Sénégal OMART bu France ak OMART bu États-Unis mii moo ko créé te c'est validé par l'UNESCO. boo leen xoolee fiches yi ñu leen di jox daa ngi ci fekk UNESCO bi ak partenaires yi ci nekk. il a eu à décrocher les plus grands artistes richards du monde ay milliardaires mu indi fi benn banque boo xam ne yaakaar na artistes yu bëri ci moom la ñuy jaar. de grande renommée tey ñu ngi fii ci réew mi xam nañ ko bu baax a baax banque bi mu woon Pikine bi tey Baobab moo ko yore mooy crédit mutuel bi ngeen dégg Baobab fa la mujjee tey 500 millions la doon dugal ci réew mi ci banque boobu par rapport ak artistes yi nga xam ne xam nañu luy OMART ñu fay jaar di def seen ay œuvre ñu fay jaar ñu former leen ci anam yu wóor ba ñu nekk ay artistes yoo xam ne tey de grande renommée lañu mais du la accompagne ci dara moom loolu mooy xeexam. léegi nag yàlla def mu ne bu ma gisante ak Macky Sall mu nekk foofu en même temps conseiller auprès du président de la République c'est un conseil au niveau de la présidence président mu jël ko mu ne comme que tout le social se trouve au niveau du conseil économique social et environnemental defaat ko encore conseiller auprès du président Abdoulaye Daouda Diallo ci la tëral projet bi nag mooy les logements pour les artistes un artiste un toit mu proposé ko Macky Sall waa OMART ñi nga xam ne ay partenaires bi ñëw jënd andi financement pour 400 et quelques hectares au niveau de Diass jëm Mbour Macky nag teg ci loo xam ñoom ñoo financé à hauteur de 70% mooy OMART bi mu nekk presque 70 mu nekk à peine 8 à 6 milliards ñoom ñoo ko joxe Macky Sall exonéré lu ci des mu nekk 4 milliards yi. bu ñu demee ba premier enrôlement bi am Pikine Macky gis ko gis film yi gis média bi woowaat ko mu ne ko man maa la 5 logements la ñu leen joxoon. mais je te donne une autre parcelle demal fi ñu naan Kayar mu jox ko délégation ànd ak waa urbanisme ak waa domaine ñu dem foofu mu gis site bi mu xam ne site bu wóor la mu ne joxoon naa la foofu 5000 autres logements mu nekk 10 000 logements pour les artistes. léegi nag ci premier enrôlement bi ci la Flores ñëw man maa ko ne Flores comme que ci 5000 logements il y a 10% pour le social nga xam ne du ñu ay artistes ñëwal nga bokk ci. bu mu ñëwee mu ne ñëw naa mais mënu ma dem sans ñi ma àndal lii la ma njëkk wax ma ne ko yow rek laa woo mu ne ma naa ñëw mais su ma ñëwee sooma man naa gën a waxtaan ak yow ma ne ko ñëwal moo wax président daañu am les catholiques sont parmi nous léegi dama bëgg vraiment ñu accueillir leen parce que neex nañu àndal lépp lu ñu la wax lu dëgg la ci ñoom lépp lu ñu la dig dañ koy def bu ñu nee déet la bu ñu nee waaw la te vraiment bu ma ànd ak ñoom ba léegi loolu laa gis ci ñoom te incha allah lépp loo xam ne am naa ko tamit man sama wàllu bopp fas naa yéene sédd ak ñoom te loolu laa mooy sama pacte ak moom yaakaar naa depuis bi ñu xamante ak léegi aw mu dara loo xam ne man yéeg naa ko te yéegu ko xaw ma moom de mais man sama wàllu bopp lépp loo xam ne war na ci bokk rek dinaa ko woo te ci loolu lañ nekk. léegi nag li ñëw na fa bu mu ñëwee mu gis mbir mi nu mu demee mu ñibbisi mu ne ma sooma vraiment bëgg naa waxtaan audience ak président Guissé man ko boo ma waxee dinaa ko wax parce que ku oyof la moom loo ko wax bu fekkee rek jaadu na def ci ànd bu jaaduwul tamit def ci ànd mu wax ma ko finalement mu jokkalante ak président bi ñu kalante mooy rendez-vous bi nga xam ne ñëwoon naa tout récemment pour entretien pour ñu gën a mën a organiser ñuy def tey
ñu jox ko ba 350 logements te c'était pas prévu parce que nous chorale bi kon considéré ko woon ci biir programme bi ñu yoroon waxuñu duñu ay artistes waxuñu duñu ay musiciens mais ci nomenclature bi boo xoolee dafa mel ni ñi di woy ci jàng alxuraan yi du dëgg am na ñu xam ay woykat lañu vrai woykat lañu kenn mënu leen dindi ci woy mais nag fu ñu woyee ci diine la ñuy woyee du dëgg donc bu ñu jëlee ñëpp rek dina am nu mu demee mais nag kii on peut l'accepter parce que elle le mérite elle le mérite. Ablaye tamit a validé le président Ablaye il a validé donc OMART c'est apolitique c'est une organisation non gouvernementale mais politique moo ñu ko may parce que daf ko njëkk a def politique associé ko ba mun a accéder tey Macky Sall def ko conscient parce que moom bañkat la nekk ak Macky Sall du tax bu Macky defee erreur mu bañ ko wax il est le seul d'ailleurs qui critique Macky Sall par rapport à ses erreurs il est le seul qui critique ñi nga xam ne ñu ngi waxte du noonu te dara du ko ci fekk parce que lu muy wax lépp dëgg la ànd ak nit nag bu mu tax nga topp ko ba nga bañ a wax li nga xam ne loolu mooy njëriñ askan bi kon nag tey jii tey bu ñu fi ñëwee c'est pour vous donner des logements sociaux bu kenn yaakaar nag amul parce que kere bi ñu koy def TFM ñëw na 2S ñëw amul benn média bu ñëwul lu ñuy def ko lancement mu ngi ci journaux yi boo leen demee même site nu ñu koy wax sax Facebook mbaa kii YouTube daa ngeen ko gis ci la ko président woowaat joxaat ko yeneen 5000 logements donc ni ñuy ñaan yàlla rek mooy lépp loo xam ne sumb nañ ko fi rek yàlla na ko yàlla mottali te dina bu eggee ci jàmm tamit yéen ñëpp ki nga xam ne bind nga fi te nga bokk ci chorale bi incha allah ce sera une exception pour vous pour que ñëpp jot logement yi nag ce n'est pas à vendre c'est pas à vendre ni à louer yow ak si njaboot la tant que le besoin est là yow yaa moom loolu parce que c'est social même boo demee daal en Europe loolu la un logement social ne se vend pas c'est pour ta famille parce que da nga bëgg suturaalu boo fi nekkulee suba njaboot ji am fu mu nekk ñooñu tamit bu ku nekk ci ñoom bu amee këram bàyyi fa ñu ñëw di dool yi ñooñu tamit bu ñu demee ba ñu am bàyyi fa ñu ñëw di dool ce sera à l'éternité tant que le besoin est là. Que monsieur le vice-président du parti Fulak Fayda et puis directeur de programme de l'OMART Sénégal monsieur Soma Niane donc di wax rek ne mbégte laa am ñëw fii ci yéen parce que tout simplement la communauté Manjak avant sax may wax la communauté chrétienne mais la communauté Manjak dañuy distingué wu ci seen fidélité ci aussi ni ñu nekk ay nitu dëgg ni ñu dëggoo mais surtout aussi seen enracinement ci Sénégal maanaam ñoom dañoo constituer li ñuy wax identité culturelle sénégalaise moo tax tey man bu ma déggee ñu wax problème carte d'identité dañ koy am man dafa may xaw a jaaxal ndaxte dinaa rassurer leen Flores dinaa ne ko le président Abdoulaye Daouda Diallo président du conseil économique social environnemental bu neexee yàlla dina leen recevoir yéen communauté Manjak te ñëpp xam nañ ne président Abdoulaye Daouda Diallo mooy Macky Sall mooy Abdoulaye Daouda loolu ñëpp xam nañ ko te loolu aussi dina faciliter problème yi ngeen di wax problème carte d'identité ak yooyu nationalité yooyu man je pense que problème yoo xam ne la aussi li ñuy tax ñu ñëw fii muy logements sociaux yi dina ko résoudre xam nga lu tax ma wax ne dina ko résoudre tey jii jox nañ leen loo 350 logements yoo xam dañ koy remettre ci loxo Flores mais li waral loolu mooy d'abord le président de la République Macky Sall ndax ñun ONG lañu yore bu tudd OMART Sénégal ONG bi nag affilié UNESCO Banque mondiale yooyu yëpp ay am partenaire am aussi partenaire bu ñuy wax Planète Finance bu Jacques Attali ñëpp xam nañ ko banque bi ñu njëkk a def Pikine di financer 500 millions par année Jacques Attali muy français juif d'origine juif moom moo ko doon financer te tey nekk bras droit Emmanuel Macron au ministère au niveau de la présidence de la République française Jacques Attali nag tey moo ubbi Baobab banque Baobab yi ngay dégg fii donc mooy partenaire numéro 1 OMART Sénégal donc kon ñun avant ñuy politique sax ñu ngi sant yàlla parce que avant ñuy politique avant ñuy dugg ci politique ñun jot nañu liggéeyal Sénégal dara donc ba tax na tey OMART Sénégal dem ba sentir nécessité pour les artistes les créateurs les créateurs dans tous les secteurs confondus nag
parce que bu ñuy wax les créateurs les artistes mais choristes yi mais munoo wax un artiste te boole aussi un choriste munu nekk donc les choristes aussi font partie. C'est pour cela que aussi l'Église constitue un fondamental dans ce projet-là projet bi ñu jëm nii Église daf ci am doole parce que ñoom boo xoolee guddi ak bëccëg ñu ngi woy yàlla ñu ngi sant yàlla ñu ngi ci baat bu gën a neexee lañ koy defee donc kon ñooñu ak jàngkatu xasida yi jàngkatu alxuraan yi ak ñoom ñëpp a yem ñoom ñëpp sont des acteurs culturels yoo xam ne waruñu leen dindi ci processus bi ñu jëm. Donc, bu loolu weesoo le projet c'est 10 000 logements pour le moment parce que le président Macky Sall ma koy sant bu baax parce que man moo ma woo ba ma ñëw jox ma ay responsabilités d'abord li njëkk mooy problème mu étouffement tey location bi dafa cher kër pour tabax kër metti donc léegi population bi leen nga leen mën a dimbalee foo loo xam ne suñ ko assuré am ko li ci des day yomb parce que kër ku am kër ba nekk ci yaag sa njaboot yeewu ut dépense dina la yomb te tey boo xoolee borom kër yi ñiy luwee kër yëpp tey président def na effort bu dul effort yi jinne nee na wàññi leen kër yi mais chaque jour nga gis tribunal ku ne du wàññi këram ku ne du ma def li du topp yoon te tey bu Macky Sall waxoon yokk naa kër location kër yi ñoom ñoo koy njëkk a pratiquer ñoom borom kër yi donc moo tax logement sociaux yi c'est un système palliatif c'est-à-dire que day ñëw pallier problème mu logement ak vulnérabilité des familles sénégalaises donc OMART nag di ONG boo xam ne dafa apolitique ndax barki démb laa jóge Passy le maire de Passy il est de Pastef de Ousmane Sonko foofu la nekk te jox naa ko 5000 jox naa ko 500 logements man ak moom ma jox ko 500 logements donc parce que man dama gëm ne rek le président Macky Sall li mu liggéey ci Sénégal ku gëmm sax ku dul gis sax da nga ko gis parce que liggéey na ci ngor ci teggin ci fulla ak ci fayda moo tax muy koo xam ne ñun moom la ñuy topp ñun suñu ONG bi moom lay topp Sénégalais yi moom la ñuy topp donc ba tax na Flores ne moom lay topp donc le président Abdoulaye Daouda Diallo OMART Sénégal lu mu am doole su président Abdoulaye Daouda Diallo tegul woon loxoom ci OMART Sénégal kon tey fi ñu yegg nii duñ fa yegg ndax tey mun nga jël partenaire mu ñëw ne damay jël 10 milliards pour jënd ko ay terrain pour ngeen def ko logements sociaux état Sénégal bañ bu ñu bañee ñun OMART dañu mujj a jël projet bi denc ko ci tiroir yi mais bi ñu ne bëreel rek moom Abdoulaye Daouda Diallo moom moo nekk suñu ambassade suñu interface avec le président Macky Sall ba tax tey bu ñu santee le président Macky Sall moom Abdoulaye Daouda Diallo dañu koy sant le président du conseil économique social et environnemental parce que non seulement def na ma d'accord na ci projet bi jàppaleñ ci mais en amont balaa loolu di xew sax dafa ma woo ba ma ñëw ne ma comme que président Macky Sall dafa la yóbbu présidence de la République nommé la foofu expert d'État nga nekk fa di liggéey mu xëyaat bés woo ma ne ma Abdoulaye Mamadou Guissé def ko conseil spécial ma def la conseil spécial donc dama lay accompagner ci lépp looy def donc moo tax yéen communauté Manjaak ak la communauté chrétienne bi yëpp damay wax rek ngeen ñaan ci yàlla sunu borom bi ñu yegg seeg jàmm ak salaam terrain yi c'est am nañ ko ba pare signé nañu lépp notaire yeeg yooyu yëpp def nañ ko plan yi aussi defar nañ ko système 3D yëpp def nañ ko ba nga xam ne dem phase construction rek moo des te bientôt dañ leen woowaat ndaje boo xam ne notification individuelle la maanaam ku nekk ñu jox la sa këyitu terrain donc te loolu yàggatul